asalaamaaleykum dal leen ak jàmm conseil constitutionnel ci juróom-ñeenti fan ci weeru janvier bi ñu weesu la tënk liggéey bi nga xam ne moo jëmoon ci wàllu càmbar ak mën a jàllale parrainage yu mbër yi nga xam ne dañoo fa indi woon seen dossier foofulee jëmale ci jongante ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bi ñu jëm liggéey boobu nga xam ne li ci gën a fës bokk na ci yenn ci ay rëkk-rëkk yoo xam ne ñu ëpp ci juróom-ñeenti fukk ak ñetti mbër yi nga xam ne ñoo fa yóbbu woon seen dossier foofulee ci greffe ñaawlu nañu ko yooyu le xarab ñëw yokk bu baax a baax ci yeneen yi nga xam ne moom la ñu nemmeek woon ginnaaw gi ñenn ñi seen xel ñaawee lool ci yoon yi nga xam ne mu ñu yóbbu ci boobule jongante ëttu yéene kaay bu groupe de communication li ko ci gën a jaaxal nag bokk na ci taxawaay yi nga xam ne moom la jënk wàllu élection ci département yeeg région yi ak it kuréel yi nga xam ne moom lañ samp suñu réew leneen lu ko jaaxal it muy ñàkk liggéey bi nga xam ne moom la nemmeeku ci ñu bokk bees ci Sénat dañuy des si boobu la jongante ba tey ak waa laas rawatina mbër yooyu nga xam ne nag ginnaaw gi ñu càmbare seen wàllu parrainage waa conseil constitutionnel dañoo xam ne duñu bokk ku ci mel ni Mary Teuw Niane moom nag nee na xel xalaatul benn yoon mu bañ a bokk ci yooyu la jongante ne dafa am nu ñu doxalee ngir ñu wuutu clé bi nga xam ne moom la fa yóbbu woon Mimi Touré di feelu ba tey ci biir laas Mary Teuw Niane di xamle ne lu ëpp juróom-ñeenti téeméer ak ñaari junni ci doomi réew mi bu ñu moyul duñu dem ci mbañ gàcce yi bu bés ba laas dañu xamal ne nag kuréel bi ëmb yooyu les candidats démb la ñu xam ne danañu yóbbu ab plainte teg ko ci ndodd conseil constitutionnel ndax dafa jël ay document am amal ci yoo xam ne ànduñ ca benn yoon balaa ñu cay yegg nag Mimi Touré Alioune Sarr ak seeni ñooñ ñu ngi soñu conseil constitutionnel mu nangu ne dafa def ay njumte delloo leen seeni parrain loolu yóbbee waa réew mi quotidien ni juróom-ñaari sages yi nga xam ne ñoo nekk ci conseil constitutionnel ñeent fukki candidat ak ñeent yi nga xam ne ñoo teg bile kuréel dañoo fas yéene dal seen kaw bu baax a baax réew mi quotidien di waxtaane ba tey wàllu parrainage nag ne liggéey bi nag ajuwul benn yoon ci wàllu politique dafa gën a aju ci wàllu technique dañuy des ak mbër yooyu nga xam ne nag conseil constitutionnel xamal nañ leen ne duñu bokk ci jongante ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ak waa tribune ku ci mel ne Sonko Bougane Mimi Abdourahmane Diouf ak Decroix waa tribune di xam le ne ñu doonte bokkuñu ñoom ñooñu le ñoo nar a fal juróomeelu président bu Sénégal muy artu ne nañu moytu mbër bi nga xam ne nag mbër yi moom lañ nar a jàppale dañu duppee leen ay anti système maanaam ñoo xam ne ànduñu benn yoon ak nguur gi ak lu mën a am fexe daal ba def benn say moo cey génne ku jégi bu ñu sukkandikoo ci tribune muy fàttali naka Sud Quotidien leneen li nga xam ne nag mooy xaar ñi nga xam ne jàll nañu ci seggum parrainage bi ci juróom-ñeenti kayit yoo xam ne moom lañ nar a càmbar ci conseil constitutionnel ñeent fukki fan ak juróom des ci jongante ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février waaye critique di xam le ni citoyens yi nekkee ci réew mi wóorugu leen ni danañu dem ci meñ gàcce ba bu bés ba ak it ci anam ya gën li ko waral mooy coow li nga xam ne moo bawoo ginnaaw gi ñu tegee ci suuf yenn ci ay dossier xamal na leen duñu bokk ak it yenn rëkk-rëkk ak jafe-jafe yoo xam ne xamle nañu ne moo am ci yoon bi nga xam ne moo ñuy yóbbu ci yooyu lay jongante teg ci nag kenn xamagul ba tey ji conseil yéen tur la nar a siiwal fii ak fan ci mbër yi nga xam ne ñoo nar a bokk ci dëgg-dëgg ci jongante bi dañuy des ci kenn ci mbër yi muy Amadou Ba muy mbërub coalition Benno Bokk Yaakaar Le Quotidien ne cabinet bi nga xam ne ci France la bawoo ñu duppee ko concerto ngir mu yore jokkoom jëmale ci campagne bi waaye nag Le Quotidien ngay artu ne cabinet bi leen déggagul wiiw lu bëri li ko waral mooy ci RDC ginnaaw gu ñu fa doon amal élection présidentielle ku jëbi fa gën a fës di Moïse Katumbi cabinet concerto bii la jëloon ngir mu liggéeyal ko waaye mu jéewul fenn ci Madagascar sax Andry Rajoelina dafa seppi boobu cabinet tegee ko na lee liggéey ak cabinet bii di concerto dalul xelu Quotidien Le Quotidien benn yoon li dalalul xel kay moo jëm ci wàllu mbas mi nga xam ne dafa feeñaat ci suñu réew waa bés bi le jour dañu xamal ne ñeent fukki doomi aadama ak ñeent lañu xam ne ci ndorteelu weeru janvier bi ñu nekk amee nañu boobule doomi jàngoro ci leen ko xamal mooy docteur Mamadou Ndiaye bi nga xam ne moom lañ dénk fàggandiku ci ministère bi ñu dénk wàllu wér gu yaram waaye nag mi ngi dalal xel yi kenn koo xam ne nag ñàkk na ci bakkanam di soñu doomi réew mi nag ñu delsi ci dicté yi nga xam ne ni mbas mi taree lool suñu réew moo bawoo woon ci waa kër docteur dañuy des ak bés bi le jour ndax mi ngi artu jëmal it ci leneen mu yi nga xam ne moo bëgg a xajamal kaaraange biir géej bu suñu réew ne marine bi li ko sonal mooy wàllu sinébar wàllu mbëkk mi ak it yeneen yoo xam ne yu doy waar la moo tax gën a ñoŋal kaaraange bi ci port autonome de Dakar soxal bu baax a baax kilifa yi ko ŋànk ak lu mën a am daal waa bés bi le jour ni ngir dëkkuli la yëpp faaw ñu fexe bët di sambabo yooyu leen seen xel bañ a dal benn yoon ñu jàll ci coupe d'Afrique des nations bi ñuy waajal ci Côte d'Ivoire ak Sud Quotidien bi ñuy xamal leen ci juróom-ñaari joueurs yi nga xam ne ñoom la ñu gën a bàyyi xel fi mu toll nii Sadio Mané ca la bokk ñu jox kàddu gi keneen koo xam ne moo doon défenseur bu gaynde yi di Souleymane Diawara moom nag nit yaakaaram yi teg na ko ci Sénégal waaye xelam dalul benn yoon ci Guinée